te ginnaaw nun Cheikhul Khadim lañuy liggéeyal Cheikhul Khadim bi mu fi nekkee dafay nekkoon ñu tuddoon ay colon li ñu colonisé Afrique daanaka ay mëq doom la buñ dellusiwaatoon ci biir jamono indi ay mëq doom duñ colonisé Afrique parce que xereñ gi yegg na foo xam ne fi mu toll mëq doom mënut a dàq africain loolu li ma ci jubloo jàngale mooy tubaab yi dañoo jàmbaare ndax seeni maam bi ñu jëflanteeg sëñ Touba ay mëq doom lañu yor mais seeni sët ñoom bi ñu ñëwee jamonoon teg sëti sëñ Touba indi nañ ay drone yoo xam ne dañuy naaw kenn du leen gis ñuy bombarder ay dëkk indi nañ ay chars de combat indi nañ leneen kon ñuy wax naan sëñ Touba sunu maam ñun ban stratégiat lañ teg contre ñooñu seen maam yooyu ci yewute boobu lañ nekkoon ba coloniser Afrique not leen not gi ñu leen not ñii sëñ maam moo tudd ñépp ci borom benn buntu boobu di def benn bal ci lañ notee Afrique mais nag fexe nañu nag tarbiya seeni ndaw yee leen ci ak xareñ goo xam ne fexe nañ ba kenn ku ne la maamam doon def ak baayam yokk na ko ñun ñi taxaw palaasu Serigne Touba lan lañ indi contre loolu ndax Serigne bi ne woon na moom huwa yujaahidu bil ulumi wa bit tuqa ñun léegi lan lañ def ci ulum lan lañ def ci taqwallah li yonent bi doon wax nag ci saxaaba yi ne sama ginnaaw fanweeri at xilaafa dana fi jeex nguur mujj ñëw daanaka nun ñi tamit suñ digganteeg sëñ Touba bu ñu deful attention ak nguur rek lañ koy bëgg a soppi te buñ ko soppee nguur duutu ñoom ay taalibe ay dag lañu am ay dag bi mooy sëñ bi yaa fi ne sëñ bi doo nit sëñ bi gaynde sëñ bi nangam yooyu rek bu ko defee nag bu fekkee ne kooku tamit ki lay wax loolu day bëgg luy jugee ci yow di dem ci moom ngir ni jëflante noonu dafay dem ba mujj alaaqaat yi leen boole woon liyee leen nga xam ne mooy nga fexe ba di ko roof yàlla fu mu toog di ko yëg duutu am lii am mooy koo xam ne dafay jaamu ay intérêt am na koo xam ne am na barke te xamul boppam ñu jay ko gonflé ko ba mu neewi ba defee na fees na àdduna su ko defee mu di ko exploité su boobaa nag ñu ngi lay jariñoo ci wàllu googu waaye li la Sëñ Tuubaa doon xitmaloo moom day booy te fii nu toll lii mu indi échec bépp échec bi yëpp lii rekk la du leneen su ko defee nag ñun farlu lañu war a def xam nga tey da nga ma présenté fii njaboot yoo xam ne ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa defar seeni maam Sëñ Tuubaa du n'importe qui andut ki gone waajalul ay gone mais ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa waajaloon na seeni maam léegi ñoom bu ñuy bàkku dañ naan sama maam seexu bu murit la woon yow loo doon dañ la war a laaj loo doon sama maam seexu bu murit la woon yow loo doon ab seex loo war a def da ngay tarbiya di tazkiya jili mi na la jàll mais amatuñ jot googu time is morning rek ci la ñëpp nekk daanaka bu ko defee nag tool yi day booy boo gisee ma jiital li du question mel ne dama gën a yeewu ci xeet wi ma bokk wala dama caa ëpp xel wala ma gën caa jub li may wax nii bu fekkee ne yoon la wu ñu war a jaar damay wane ne man sax maa nga jag waaye nan la ñuy def ba jógee ci yoon woowu te dem fi ñu sëñ bi soxla sëñ bi dañoo woo te fi mu ñu woo mooy ci himma ñu dem ci himma jéem a bayal Serigne Touba nekk ci li mu ñu digal te bàyyi li mu tere te dollee sagal Serigne Touba Serigne bi lii di xew ci jamono fii nu toll bu ñu ko koy tegal ay film mu koy seetaan yéeme na lii di xew ci jamono bu son yi bu ñu ko dee tegal Serigne Touba image yi ñu di ko tegal Serigne Touba yéeme na Serigne bi amul woon jot gii nu am noonu kenn ku ci nekk di kàcc ci mbir di karang-karang yëf yi soppi ko ay pouvoir yoo xam ne kenn xamut yu mu doon mu mel Touba ay nawle lañu sàkkal taalibe Sëñ Tuubaa duñu ay jaam de ay nawle lañu sëñ bi sàkkal sëñ bi sàkkaluñu ay jaam sàkkaluñu alal gis nga nun duñ boroom dong yi duñu ay jaam kooku na ko nit ñi xam beneen bi ci des tamit taalibe yi maanaam duñ ay jaam nun duñ seen buur duñ alal nun duñ ko leen moom te kenn ku ci nekk sam topp ña nga xam ne ñooy wax ne yow la ñuy topp la nga war a def seen bopp mooy ñëw leen mel ne samay doom pourquoi nga bëgg a fexe sa waay mel noo xam ne yow bëggoo sa doom mel ni xanaa moom mu bañ boppam ba mel ni ko ne waaye danga ko war a ne ko ni sama doom yi mel noonu laa bëgg nga dini mel ñii la bëgg nga dini mel su ko defee yoon wi dafay gën a organiser wu gën a baax ñu gën a boole suñu bopp organisation rek lanu manqué organisation nag tubaab bi du jógee ci àll bu mukk dina ko defal lu nu tasaare lu nu échec loo lay def parce que nee naa leen bi ñuy xeex Sëñ Touba ay mëq doom la ñu
léegi nag gën nañoo jekk ndax ay bomb la ñor ay missile anti missile ak ay radar yoo xam ni maanaam kuñ bëgg a yëddu mën nañ laa yëddu ñii nag bu ñuy xeex ak sët yi te nun ñi kenn ku ci ne sañoo yëkkati sa loxo ne yaa man sa baay nun ñii amuñu kenn ku say yëkkati loxoom naan maa man sama baay bu fekkee ne nun kenn mënu ci baayam te tubaab yi ku ci ne yaa man sa baay man sa maam nu bëgg a jàkkaarloo ñoom ci leen yor du sotti tubaab yi moom ñun ñëpp tubaab boo fi gis mu judd ñaari at ñett mooy man baayam man maam ci li maamam doon defal baayam nun nag suñuy bàyyi nu man fuuf suñuy maama nu man fuuf kon li nu desee mooy organiser ndax man sëñ Tuubaa yombul ndax sëñ Tuubaa fañ war a mënantee fa la mënee ñëpp mais organiser moo des organisation yëf yi yëmul rek ci sëñ Tuubaa julli na ci géej gi boole nañ ko gaynde gi loolu ñun ñëpp xam nañ ko li baax mooy naka ngay def yow taalibe sëñ Tuubaa bi ba mbooloo moo dem ubale ko loolu rek a des yi waaye noonu bu ñu jëlee sëñ Tuubaa di ko yóbbu jamono ju ne ci làmb ci dañ koy boole ay suq moo tax nun danoo war a ngemb te jàngi bëre ku attaqué sëñ bi ñu fëgg suñu dëna dajeek yow loolu mooy musal sëñ bi moo koy muccal ndem yàlla moom teg na ko fa mu koy teg ba pare bu surtout anna rasulullahi xaddama ni moom nee na yonent bi teg na ko ca kaw nekkaloo fa ak kenn borom bee ko sette ber ko foo xam ne fa mu ko ber fekku fa kenn fekku fa loolu nag ñun bu nu ko amee yëg ne kii mooy Serigne Touba ñun war na noo doon taalibe yi ñu war a doon ba nga xam ne dañuy xam ne ñii kat seenu Serigne yi kii xam naa nag boo jekkee comme ni may waxee moom ku ko wax loo sax daa war a noppi laa wax waaw bu fekkee nag xëy na wax ji jaaduwul ci ku mel ne man wax ko maa ngi koy tuubal ñëpp waaye nag su fekkee ne wax gi nii dana doon lu am njariñ ci ku ko dégg wala ku koy déglu ma xam ne kon fakkastalu naa rek ba wax ko waaye daal jàpp naa ne murid yi yëpp seen yéene moo doon ñu organiser Serigne Touba mbiram yi